barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Maam Sidi Ibra Fall aboori jaalullaahi aji àgg ji man fi ne wax ji ngay wax nii fii ne moom gën a neex ci Alxuraan ñooy dox ci biir xadratul jalaali Borom Tuubaa leeram ak tëbb xutbu yi ak tawsi yi Borom Tuubaa leeram ak gand xars ak kursi yi Borom Tuubaa leeram ak duusi leeram ak tooyal dënnu alim yak aarifi te leeram ngeen takku ci kaw sama u yeeg suufi yi Borom Tuubaa daa si mbir te nëbb aw yor jëmmi nit tey dëgg-dëgg yi la bu ma yàlla ci bind jàmm ñi laa wax Borom Tuubaa daa si mbir te fëtt kum ñàggulu njagam ba doo ko bët ma ne xool bu tilim ak ruuxu bu tilim lu ñuq du yëg lii nuy yëg ñun ci benn ruq waaw ma ne daam yàlla du dee day làpp xajul ci suuf xajul ci biir suuf moo di ilaaha tey dayoom lëmb ne ma la kutum mulk mbootam di siit di cuuki junni ful oh lu tax moo ne yan xaadu li maa daama rabbi baaqiya maa sarrani wala yasalul baaqiya lu tax mu ne ab ki liya al mulka nan taxa foofu ab ki yàlla yow saxalal looy saxal al mulka sa nguur ga ngeen nguur ci sa jëmm liya ci sama jëmm ji dégg nga wax bi ab ki desalal ab ki saxalal al mulka sa nguur gi yow suñu borom lii ci sama jëmm bu ca yam wa anni salliya musalliman xala nabi wa kum liya góor a kay ah yàlla wax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ak i malaikaam dañuy julli ci sallallahu wa sallam alayhi salatu wa salaam dañuy way gëm yi ni ngeen julli ci moom tëstalbal ci moom gaa yi xam nañ ni gaa yi di julli ci yonent bi alayhi salatu waaye ba tey xamaguñ julli yàlla gi mu demee dégg wa anni salli yàlla wax sa julli googee nga wax ni moom ngay def dee ko defee ci man léegi wa anni salliya del julli ci man musalliman tey sëlmalee ci man ala nabi ci kaw yonent yàlla Muhammad waaye balaa loola mën a am wakkun da ngay doon sama jëmm ni yaa ñeel ma ba ngay nekk ba pare doog ma am bismillah waaye te julli yàlla gën salloo ca xayril bariyati misaal maa di julli Bamba yay leer ca xattu ya loolu firigu la ah si lub nuru daaree doxal leeri kaw ni ya bu ñëwaat na taxaw ne dégg nga ba sër bët réyum miim mulkul mulukiya sa taysiru leeram sar na fii xadrati ula te moo law ca batnul batni xajul qayumiya te moo law ca batnul batni sa kàttanu ci ndeedee taawul lan ko taawul mbindum daama taawul yàlla lay taawu ya borom jëf jëf boo til xolub képp kuy xalam ba yëngoon ma tax ñuy jaam sirrul ilahiya borom ma waahibu yaa rëy rëyal yamu woo antal jalilul kabirul qad xulaa kawe ya ñaxas tabbi gis talsam ya dudul xalam ku dul borom maraati bi Bambay teytalul melo ya waxee daal neex lool xaalim wuy ma fii man fi ne wax ji ngay wax nii fii ne moom gën a neex ci Alxuraan waaw góor ndax fi ne ñiy weddi Sëñ Tuubaa ñëpp dañ koy weddi ci Alxuraan te wax ji day dëggal sa gëm Sëñ Tuubaa ñun ñëpp wax ji moo nu gën a war a wéral ci Alxuraan waaw góor sëñ man mi ko wax nii jàng naa xam moo ko chaque jour ma jàng ñaar fii si jox ko Sëñ Tuubaa waaye damay wax chaque jour ni Alxuraan man wax ji gars yi nit ku sukkandiku ci Sëñ Tuubaa ma ne nit sukkandiku ci Alxuraan weddi Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw mais moo xam fu sukkandiku bu waxul lu Alxuraan man ay waxam lay gën a gëm di Alxuraan barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Maam Sidi Ibra Fall aboori jaalullaahi aji àgg ji